কিভাবে যাই শিয়ামাতুল বাকিসের পেপার। Merci, Président Abdou Mbaou. Monsieur le ministre de l'Intérieur, Monsieur le ministre des Finances, Monsieur le ministre du Travail, chers collègues députés, je suis le ministre de l'Intérieur, Monsieur le ministre de l'Intérieur, pour le soir là. Ci liguey bu am solo bi nga xamne mo moy dérouler ci commission technique bu assemblée nationale di wax né monsieur le ministre de l'intérieur amul ben nguur bu éternel lolou nangou nañu ko mais dafa bax yit kan ku nekk ci ñun gëm né nguur suñu borom mo koy joxe parce que mom mo ñu jangal ci alcorane né qul illahumma malikal mulk تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعيش من تشاء وتسل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير لولو كوكو نانغول سي نيول سي تيونو رك غاي دك كوكو نانغول سي نيول خول بو ميت رك غاي ام كوكو نانغول سي نيول خول بو خاسال ا ساك فوا موم غاي ام باسكو داما گم نه سنغال بي ني نك ا ساك فوا yenn opposant yi liñuy faté moy né nguur yalla koy joxé kum ko jox rek ngoy yoré ko mais kum ko xagn rek nga ñak ko nañu nangou né pour le moment nguuruk sénégal son excellence le président de la république monsieur Macky Sall lako suñu borom jox bu lolu passé monsieur le ministre de l'intérieur malay wax né ma ngi joggé ci département de Koumpentoum ñu yënd ma nak ay mbir yu am solo mais balama ñew ci lolu damay rendre hommage le commandant de la brigade de gendarmerie de Koumpentoum monsieur Sané bi nga xamné ci at yi passé lañ ko ray té yaakar na né à chaque fois nga dégg opposant yi di wax mais do leen dégg mu ñu intervenir ci administration territoriale yi nga xamné dañuy nekk terrain bi di xeyxal population bi ba ay banditisme génné féré ñew ray lañ mu nek lo xamne vraiment luñu metti la lolu nak suma ko waxe dama bëgg nga bayyi xel ci département de Koumpentoum en tant que capitale départementale gis ne Koumpentoum mérite na am commissariat police en tant que capitale départementale ñu bayyi xel it les chefs les arrondissements yaaka na lu bu lolu amone dinañu permettre Koumpentoum deux arrondissements la am arrondissement bu nek ñu fexé mu am ben brigade de gendarmerie wala ben poste police bo xamné ni vraiment da fay nek lo xamné à chaque fois dinañu mëna dimbalé population bi ci sécurité département bi ndax buñu xolé département de Koumpentoum dafa yor ñaari arrondissement yo xamné ben bi dafa falay xéru ak Djolof ben bi